nan sant Seexu Saaliw sëriñ bi nii munu yore lottal na way jur yu bari yaa rabbi yàlla bum sore ak sang bi di saaliw yaa rabbi yàlla bum sore ak sang bi di saaliw yaa rabbi yàlla bum sore ak sang bi di saaliw ñun sunu daaru dal na xel ndax suñu daara nii la mel te kii nu àndal am na xel moo tax mu tudd saaliw turam wi jëf yi lay misaal mooy ki nu yiir ba duñ nu laal fi sunu gaal géeg gële gaal moom kii di Seexu Saaliw lambu tuul li muy jëfe aarif la kii lu ngeen defe yàlla ko wan ni ñi defe muy jëfe Seexu Saaliw saahir si baatin lay misaal Bamba di géej mooy sunu gaal gi nu yóbbu fa sul jalaal moom kii di Seexu Saaliw mooy sunu yaakaar fii nu jëm mooy sunu yaakaar fee nu jëm ak fii nu nekk lu nu am moo nu gënal lépp ndaxam jaajëfe Seexu Saaliw mooy sunu yaakaar fee nu jëm ak fii nu nekk lu nu am Sëriñ Saaliw moo nu gënal lépp ndaxam jaajëfe Seexu Saaliw mooy sunu yaakaar fee nu jëm ak fii nu nekk lu nu am Sëriñ Saaliw moo nu gënal lépp ndaxam nañ sant Seexu Saaliw Daaru Salaam géenu jëm yal nañ fa yëkkati mbiram te fekk nag ñoŋ fa wetam ku nekk naa yaa Saalixu amina yaa rabbi amin bi jaayi xayril mursalin salli alayhi yaa muhin ci barke Seexu Saaliw lu tax ma jóg di wér-wéri laa leen di bëgg a fàttali saa cant laa di teddli di jëm ci Seexu Saaliw ndax yàlla nee na fadkuru bu leen ma fàtte waskuru di leen ma sant fasbiru nañu roy ci Seexu Saaliw di sant tey lu di kar di wéet di wéet di tey fikar di noddu tey julli fajar tey sant Seexu Saaliw ndax sant war murit bu ne ci wépp waxtu saa su ne ak fépp fu mu fi man di ne jaajëfe Seexu Saaliw moo tax mu jóg di wér-wéri di jéem a sàddaka di jàng tey pare ngir sant Seexu Saaliw moo tax mu jóg di wér-wéri di jéem a sàddaka jori di jàng tey jéem a tari ngir sant Seexu Saaliw ndax léegi fan yi guddatul taxaw ma kañ lañ may dëjël moo tax ma jóg di leen xamal ne sant naa Seex Saaliw ndax léegi fan yi guddatul taxaw ma kañ lañ may dëjël moo tax ma jóg di leen xamal ne sant naa Seex Saaliw dinaa ko bind bàyyi fii def ko ci band bàyyi fii inshaa rabbi mu ne fi di sant Seexu Saaliw murit yi maa ngi leen di xamal bokk yi maa ngi leen di xamal xarit yi maa ngi leen di xamal ne sant naa Seex Saaliw
yal na ko buur yàlla teral yal na ko Yonent bi dalal yal na ko Seex Bamba njukkal moom kii di Seyxu Saaliw yaa rabbi yow sunu boroom yow mi amul fenn moroom talu fi nekk yaay boroom fayal nu Seyxu Saaliw yaa rabbi yow sunu boroom may nu li nuy sàkku fi moom te mooy ngërëm yu dee si yéem moom kii di Seyxu Saaliw sunu yitte mooy àgg fa moom nde mooy àgg fa sunu boroom giñ naa ne man fa sunu boroom te nekk fii di Saaliw Sëriñ Saaliw làqunu ñoo ngi fi sa gannaaw xalaatu noo dellu gannaaw te loonu sant ñu ne waaw yow mii di Seyxu Saaliw lu mën a xew lu mën a am wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi ñun dongo kër bi yi ak sunuy soxna ak sunuy jaboot ñoo ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne bu ñu tibbee ci sunu xol la damay tàmbale rek su ma jottalee nuyoo dongo yi ak seen cant ak seen ngërëm ñu jëme ko ci yow teg ci sunu ñaan door a jox Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moom la mbooloo mi tànn def ko muy seen porte-parole mu leeral li dongo yi bëgg a leeral sunu diggante ak yow ñoom ñëpp daal maase nañ ci wax ne ñoo ngi lay nuyu te di la siyaare tey boole ci nuyoo bi Serigne Saliou moom Serigne Abdoulaye mi nga xam ne mooy sunu jawriñ nga xam ne yàgg na la moom lool ci kër Serigne Saliou mu doon ko sunu jawriñ daanu jiite ci yu bari dana rafetlu lool ak taxawaayam di dugal ci biir mbàkke yi nga xam ne ñu ngi fii ci biir jotaay bi te mu àndoon ak ñoom nekk ci daara ji di kër bi ñoom ñëpp daal maase nañ ci wax nañ ne ñu ngi lay nuyu nuyoo boo xamante ne bii bi gën a tedd ci nuyoo yi la tey noo ngi dox ci seen biir waaye fu mu fi dem fu ne la ñu may wax mooy boo gisee sëriñ bi nee ko ñun dong yëpp de maase nañ ci di ko ñaanal ndax aw doxinam rafet na lool ci ñoom dañoo wax ne nag ñu ngi lay ñaanal ci dara ji Sëriñ Saliou mi nga xam ne amul lu moom ne yàlla sa borom guddal sa fan bi lool di wéral sa kër yi lool te sukki la ay xéewal ba uuf gi nga bëgg a uuf lépp na ko sotti loolu daal moom laa waxoon ne may ubbee jox nag Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moom la dongo yi def muy seen waxkat nga xam ne fu mu dem fu ne lu mu bëgg a wax lu moom moo ko koy waxal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di turu Majmahun Nurayni ci Rahisul Karim di Sëriñ Saliou Sall mi nekk ci ñi nga wax ak yow léegi nekk ci bopp ñu ngi lay nuyu di turu doom nga tarbiyee Sëriñ Saliou yëpp ñoo lañ doon ay baax te nit ñi ne dangay baax ak yow nañ la ko yeggee
bari na li ci nit mooy ñaanal la ndax mbooloo mu nekk dañ leen di tënk ci seen kilifa te yaay suñu kilifa li ma wax ñun ñëpp te tuddee ko suñu xol mooy bëgg nañ nga mucc bëgg nañ nga wér bëgg nañ nga am ndam ndax ci sa mucc bi suñu mucc nag danañ ko xamee kenn nit ko def yoru tànn ñaari adduna lu am ci aw yoon waaye nag adduna daa demee noo xam ne ñëpp dañ ko ba fu ko ñu yaakaar rek ñëpp dañ ñëw moo tax ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla na nga am ndam ci nga xam ne loolu ci ngay am suñu am ñaan boobu nag ñuy ñaan dañ koo tëj turu nag moom noo leen ni ñaan bi ñaaw benn bi mooy li wax beneen ci des nag lépp solo mooy liñ koy ñaanal ñun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam ñu wattoo jëf mbaa wax loo xam ni ñu ko ci ëpp nii loolu moo ci ëpp solo ñu baree bari danañ bëgg nit donte xamuñu ko teg xamuñu waaye tamit danañ bañ nit donte xamuñu ko dina yem comme ñun ñii nag ñooy ay njabootam ñaan jëpp solo mooy bu ñu kenn gis loo xam ne ñu ko ci ëpp nii muy wax wala ci yëf sëriñ bi yaa ngi woowoon kii de sant ñu liggéey boo xam ne yaa ngi ko sant loolu mu jëmaat ci loolu yëpp boole ba léegi tamit ñu nekk yu dox lu ay ñàkk te bi ñu woowee li ma waxoon mbooloo mi ñëpp seede nañ ko kër gi moom ñëpp bëgg lu baax waaye bëgg lu baax nag li ci noppal bu ñu amee benn kilifa mooy lu baax li ñu bëgg ñu tànn ko ci benn kàddu ba nga xam ne ñu demee bay wax moom kenn rek mooy wax moom waaye bu dee kenn bëgg leen fukki nit loolu day yóbbu ci ñun teru sax ci ñun lépp lu koy sonal ñun ñëpp dañoo war a daw loolee moo waxoon ñu ñoom xam naa ne moom sëriñ bi mooy wax woon nii xam nañ ñun ñii lu ci waay doon doon xale boo xam ak xorom xam naa ne li nga ciy def mooy bëgg sëriñ bi ak sopp ko ak wóolu ko ak fas yéene ko liggéeyal mu ngi sax jàpp na ni kuréel ku nekk yaa ngi fi loolee waaye nag nee na moom da leen tànn mooy ñu wéttali ko ci mu yokkalal ñu ko nii wéttali ko moom mu nag buñ ko bëggee def dañ koy nos dina nos ñu koy def mooy borom bi dara ñu kàddu mooy lu ko neexu di ñoom la digal defal loolu nga tere baal loola ak doon sa bakkan ko doon si tax bari loola rek waaye Serigne Saliou ni doone kenn ci jamono ak jëmm ji nga xam ne nañ ko gën a ñaanal yàlla gën koo aar gën koo sàmm ba gën xamal ko dara ñun ñi tuddoo ñun lay war nañu rus wala am gàcc ci jëf wala def loo xam ni kenn ñu ko ci bët loolu daal te li ma leer mooy li ñu ko mën di dimbalee looloo ko ci moom mu yokkaat ci ni ñu dafa bëgg lépp loo xam ne dañ koy def waxtaan ni ma teewlu ko mu yëpp benn baat bi seet naa sax mu baam nee na sëriñ bi dañ mu jiitu woon yaa ñu ci jub jiitu ñu topp ci ginnaawam sax boo ko waxee nit daal li ñuy génn ngi loolee mi ngi ci kanam balaa jël dimbali sax dana ko def ak yow nag dañ ci la mën a yam màggal gii ñuy màggal ci kër mooy ci di base mu lépp moo koy def li ñuy digal mooy nañ ñëw toog jàng bu ko defee ñun ñu koy def dana ñoo koy def fekk moom moo koy def ci biir siyaar bii ñu koy siyaaree xam ne lépp luñ bii xëyroo moo ñu ko wax njiit nag loolu lañ ci taw moom koo xam ne lépp looy séntu ci lu baax boobu ci nañ xanaa boo ko séntu dañu amul soxla rëy ñu bari nag dañuy la moom dong laa jaar naa ci daal jaar naa ci daal sëriñ bi kenn mënut a taxal ak yaram nañ xool ñun mooy lan ak li war a jëm mooy lan sëriñ bi loolu def nañ cee wax ci resam yu bari dafa du sax ci dong rek mooy benn dong rek di demal boppam ku ne am na góor yu góor suñu kilifa yooyu nii su fekkee dafa des yow di ko woon ci daal di ñu tëj ci sa nii nga daan jàng xam-xam nii dañu wut ci réew ñoom dañu war a jaar ci sëriñ bi ko amati la jaaxal laaj ko sama boobu dong bu ko umpee laaj ko sa jóor yi am nañu daan jàngal nga def lañ gën nag mooy nañ nos ba nga xam ni daara ju nekk xale yi ñuy tuuti ñu nekk am na kuy tax ku bokkul fenn mooy koo xam ne bu defee léegi kenn bëri waaye waroon na def ko bu ñu nee dama naa nga def nangam day yombal jëm kii ba rek dañoo war a ba ndax kii sa daara ne ko waaw lu tax nga def nangam ko bëgg ngay jëntee ko te ñun ñëpp di bëgg lu baax waaye kenn mënut a toog xelu boppam nañu ko ci jigéen di ko déglu lu ñu wax nañ ci aja loolu ñu tere dañuy bàyyi loole yàlla xam ne ñu demee Thiès bi ñuy wax ba ak Thiès toog yu nii moom lañ koy gisal bi ñu demee ba ci kër Serigne Saliou daf ñu lan ñu mujj a wax Serigne Saliou lu leen digal nañ ko def lu leen tere nañ ko wax ndax lu leen digal lu baax lu leen tere lu ko moo leen kii bi kàddu gi leen tur kër gi
lépp lu ñu wax ñun la wax te buñ ko jéem a am ndax mbirum sëñ Tuubaa moo ñoom lépp loo ko yéene lu baax da ngay am rek boo ko jéemee rek taxul ñu wax ko ci ngaal ko waaye lépp ci yéene ko andi moom gàcce kooku rek lay doon sant nañu bu baax sëñ bi tey ñaan bu wér sëñ Sall ñu ngi sant nañu bu baax a baax tey jéggi ñaata wax rek moo koy rëdd ci dama léegi waaye ñun ñëpp bëgg baax boo seetee xale yi mag ñu bëri suñu service la ñu daje naa ma ne yow ñoom ba léegi si ñeent la ñu wax leen bi da ngeen xam ne bu ma waxee jàppal rek boo fàtte ko xale yu ndaw yi koo ci wax naa nga leen bëggoon tey naa bi ñuy joxe tuuti waaye jox bi yóbbu waaye nañ takku bañ xam ne lu war a am ñoo ko def boo war a nag bu takkoo xale bi nga mën a leen ji nañ mooy ci jiit mooy ci jiit tépp waaye mën a nekk nga am ñoo àndal ñoo xam ne bu ñu waxee dañ ñii nag ñoo bokk nangam nangam kër gi xamuñu fi naaw xamuñu ko kenn ñii ci lépp bu ko kenn ñii ci wax loolu da du suñu xat sant nañ ko baax a baax a baax bu ko defee nag nañ jéem sëriñ rek kuréel yi waaw loolu moom ñu noppee rek dañoo bëgg kuréel yëpp bu ñu noppee nañ tënk ci waxtaan boo xam ne benn kàddu lañ koy wax waaye sëriñ bi day bu ne bu ñëwee si yaakaar naa wax nga ma sant waaye xam nga lëgën bi mooy la suñu kàddu kenn pour nga jaarale ko ànd yi moo war a baax waaye bëgg dara bëgg bés bëgg yooyu daa war a mën a ñàkk ay ndax loolu di jëm ji bu ñu tuddoo yàlla xam nga ko ñu koy te loolu moom lay dund ku nekk ci lu baax boo ko waxee wax ko moo gën koy wax xam nga di nga wax na jàppal parce que yàlla ñu ko xam ne si bi baax te loolu yàlla ku dugg ci leen yaa ci ñàkk baax waaye loolu yàlla ngeen baax na salaamaaleykum Bismillah. Allo. Allo. Kooku la. yow dafa jàpp waaw. di ko wàccal tuuti. sama tànk bi kon moom waaye am kii ko dina la waaw. sàllal ko. Oi.
sëriñ bi ndax sëriñ bi moo waral jotaay bi te ñu ngi jotaay sëriñ Saliou te jëriñ bi mooy jëriñ sëriñ Saliou kon ñu ngi tàmbali ziar bi ci moom di ko yaatal nag kon ak ci bépp gaal bi ak mu fi mën a nekk xëy na kàddu yu gàtt lay doon dañu ñaan yàlla rek ñu am ci ak dégg te mënoon njëriñ te tamit bu neex kàddu yu def sëriñ bi te luñ ci dégg ci njuumte rek ak tëdd la waaye du jubluwaay yéen di weesu foofu dafa tolloo nag ay mbokki taalibe yi buñ dajee te bokk ni bokk mënuñu ko séddoo bokk dara la ñuy man dana rafet ñuy làggante ak a soññente te ku mu mel noonu jataayu sëriñ bi fu mu mësaa dajale mbooloo mi dana leen soññ ñaaxaat leen ba keroog boo koy jógee amatoo leen loo bëgg ci àdduna wax ne laxasaayu bàyyi sa bopp sama borom loolu rek mooy la wax ku mësa jataayante ak sëriñ Saliou rek ci doogee tëb yi muy wax yi ma la wax loolu rek dafay jóge boo ko jógee loolu rek daa jóge ci moom bañ na ko ba jataay bi la ëpp di ko jëflante ak ñoom te bu ma saa woote dafa ko waxtaan ak ñoom day laaj ndax kenn raxu leen bu ci kenn ñëwee kon ñu tudd boobu tudd danaa ma génn comme des yéen képp ndax boobaa la muy wax ak fa muy wax ñooñu rek la bëgg ñu dégg koo xam ne nag kooka tey jii da daa wax li dëkk mu lay jëfloo ngay jëf mu lay bàyyiloo ngay bàyyi dafa am lu war ci yow muy aw melakaan boo xam ne foo taxaw wax ko ne man jaaroon naa ci Serigne Saliou kenn du la werante kenn du la laaj dañ naa ji wax dëgg waaye nag jaaroon naa ci Serigne Saliou te daal de nga wàññi ginnaaw ñu ah ndax wax na dëgg ndax waxul dëgg wala boog ñi nga xam ne jaaru ñi te daal de melakaan wa ñuy gis ci yow ñoom loolu sax jombale nañ ko seen bopp wala ëppal nañ ko seen bopp loolu sa yaraanga la yow waaye yaraanga sëriñ ndax daal kenn ku ne yaabi ñu wala ñu andi sama police yi waaye indi def fii ñu ñëwoon nag fekk sëriñ bi lu sëriñ bi amul kenn ku ne la nga fa jëlee rek nga yóbbaale koo xam ne si nag sa xalaat wala sam xel daa toll ci xottu gerte képp bu dee bu feesee jàppal ne sa xottu gerte fees na dana la sëkk da nga wutee ko doy biñuwaar wala nga di bërigo wala nga xam si lam na wut amul limite te lu baax du doy am murit du wàcc benn yoon am murit bu doon wàcc Serigne Saliou wàcc ndax fii li ëpp fii koo ci wax te ji xel koom rek lay jël ko teg ko muy daara mu mel ne mën na Serigne Saliou jëpp moom la wax te day mel ne Serigne Saliou bi muy sant xel koom ba doon wàcc fekk na ko waxtu bu fekk na ko mu wàcc ndax waxtu moom daal liggéey dëgg ci ànd ak ci liggéey ci njàng meeg njàngale bi ak tool yi ak soññee kenn ko ne xam nga ne ba xel koom buggee bu doon fukk juróom-ñeenti sax mënu fukk juróom-ñeenti sax du ko kon kooku bu doon wàcc rek kooku wàcc c'est que moom nag mu wàcc sos fi doon moom bàyyi fi doon ñii nun ñuy ay taalibe nekk ay waa këram kenn bu ñu tibbiroo ci daara ja laa jaaroon kon ñun waruñoo wàcc dañoo def mooy kattan son aksaay fekk li ko gëgal jàpp ne lu sëñ bi garab bi sëñ bi jëmatoon bu mu mën a doon ñoo ko war a suuxat ñoo ko war a jëmale tool bi sëñ bi borom bu ne ñun ñii ñoo ko war a bay ñoo ko war a eggale mbay ma ñu mun ci xel ko ñu mun ci daal di sëriñ Cheikh mi nañ war a mel suñ ñu meloon tey mun doogi tëb bi yii duñu war xel koom ñu koy bokk ak kenn duñu war jentaar du ko bokk kenn noonee mu dem tooli seen Cheikh yi war na luy pigi war nañu daal kuy ñëw ci sëriñ Saliou sax buñ ko jël war nañu man gaar say baltaaraale loolu nag dafa am lu ma koy may ñu xam ne loolu lii lu la war ndax bu way taxaw rek tey da ngay wax ne ci daal ja laa jaar man sëriñ Saliou ma tëb bi loolu da nga sëriñ ci tëb waaw rajo boo diglu télévision boo diglu ku toog ne la muy njëkk a wax sëriñ Saliou ma yar sëriñ Saliou daal ma def loolu sëriñ Saliou daal ma def loolu te ñu xam gis nañ gëm nañ wala gëmuñu yow ma sëriñ Saliou bu yar ak leneen jox sa sëriñ Saliou ku xamoon sëriñ Saliou ku ne jëflante moom boo jógee ci sëriñ Saliou laa jógee waroo ko wax kenn sa jëf ak sa melokaan ak soo doxee moo war a wane yi sëriñ Saliou laa jógee waaye def jóge ca ba noppi ku ne gis ne ci sëriñ Saliou la jógee ne ah teraanga laa jógee ñun la wax dëgg melokaan bi ak jëfin bi kenn ku ne war ngaa dawal sa bopp lool ndax kenn ku ne ngaa bàyyi woon sa lay bàyyi sa bàyyi fekk woon sëriñ bi am loo bëggoon sëriñ bi def ko ci yow te kenn ku ne nangu nga ne dama bëggoon sëriñ bi def ko ci man kenn nanguwul sëriñ bi def ko ci man waaw waxante yi man am naa gëmu sëriñ ndax xol bu sedd ba mu fa ñëwee ak ndaw la mu ko ñëwoon loolu buy kenn nanguwul tey jii ci tay li ma ëmb gëmu sëriñ ëmb kenn loo xam si ne kenn nanguwul di ëmb lay wane ne am nga ko
ba saa boo ko ne ñëpp xam ne am na lii saa ko doon ngay takko melakaan te kenn ku ne am na loo xam ne war nga ko jiitoo di ko daw am na lu ñaaw am na lu bon am na lu sew am na lu rëfitu bu jaaroon ci loxo sëñ Saliou ne ab dongam la wala sëriñ bi mu tëddee war ngaa jootu ko la ca dégg wala ko la ca gis kenn ku ne war nga foo nekk fa ne nekk fa di jàngale dafa am bi ci xel koom ci journaliste bu ma laay nema jàngalekat yi jaar ko sëñ Saliou nooy mën a xamee jaar na ma ne ko yow mi nekk ñoom te séq ñoom njàng ma dëkk yow la ko jaar sëñ Saliou war ngaa xam ne jaar na loo koy xamal mooy doo ko yeb ci daal doo ko soññi ci daal la war a xam dana ko xam la war a man dana ko mën wala mën a jëf dana ko jëf doo xam ko koy soññ ña ci des nag la nga waxante ñoom saa ba yàlla dëkk di ci soññ ak a wax ak a waxaat dana ko def du ma ko def li ma wax mu def mu waaye kenn ku def koo xam si ne sëñ Saliou noppi ci yow wala jëflante nga ak moom dara am nga looy tomb am nga looy bay am nga looy bëgg loolee nag kenn ku ne mooy sa mi ngay war a sol boo génn di ko fa wane nañ takkuwaat te góorgóorlu nit ñi bu ñu liggéeyal ne sëriñ bi nañ doy loolu lañ ci amoon kenn koo xam ne si ne ak julli doy naa la amul ba leen doxee julli te jii bu suba ba nga reen bu suba ba nga reen bu suba ba nga reen c'est que julli du doy nag waaye liggéey sëriñ bi du doy kenn ku ne loo ci am te war koo ko xeetu utal doole lool ndax lan liñ ko doon liggéey moom mi ko doon liggéey ba bi fi jógee bis bu set saa bu xëyee moom ngoon tax lu mu weesu waxat ko bi mu def suba rek day xalaat te lu def suba dana gerte ñu defoon tey wala gerte ñu defoon démb kooku nag bu yeggee sa royukaay la kooku daa war a nekk sa royukaay li di jëf ak a jëf képp ko di mën fu ñu nee kenn ku ne fu ñu nee xel boobu wala ñu liggéey si sel mu bëri da ngay jiit jàpp naa man la wax mais yow nga ca nekkoon mu mel ne ko kuy digg yow di digg yi wax nga mën a takk góorgóorlu ndax mbooloo mii tuuti na ci lool ci mbooloo mi fi yow tuuti na ci mbooloo mi te buñ takk woon mel nañ waroon a mel ci liggéey sëriñ ci jàpp ci taxaw ci kon sëriñ bi du soxla daal duñ santaane duñu dégg ci rajo duñu dégg fenn bala ñu wax balaa ñor sax noonu ñooy dem def te du dara yomb na ci lu ñu dogal sëriñ bi fekk ni kon nañ doon leen góorgóorlu te sàmm suñu taalibe ndax murit amul lu taalibe murit amul lu dul ndigal ñu digal ko mu def ñu tere ko mu bàyyi loolu nag sëriñ bi digal na lu mat digal tere na lu mat tegal topp ci jëf ji rek moo des ku wàcc yoon ba yaa ko wàcc waaye sëriñ bi kat maa ngi ci yoon ba képp koo xam si ne yaa ngi nekkoon ci ginnaaw sëñ Saliou du wéy ndigalam wala nga décoré wala nga digal mën naa am sëñ Cheikh bi boo geesoo yëpp ginnaaw xam nga ne afam gerte amul leen la defoon xuma ku soxal léerut wala amoog ràññee nga am nekk yaa doxal ko xalaat waaye képp ko soxal yaa xam kan mooy sëñ Saliou kenn ko nga xam nga ne amul looy tekkee ci moom lenn ci moom ndax moom mii de jotaayam bii bu sëñ Saliou di sotti dégg di soppi daal képp ko ko sa fekkee ci lay sëñ Saliou na ko doon doy ak bi mu bisu sëñ Saliou amul lay xam loolu nag moo di defar du ñëpp defar lañuy wuti nit bu fekkee ne dafa defaru ba defar ba àgg ku ko jege rek waxuma la ko comme laa wala ko doo ko xale sax defar kon ñun ñëpp nañ fas yéene defaru te li ñu amoon buñ ko doyloo buñ doyloo li ñu am kat dañu jëlaat ndax dina am bu set boo ci bëggee xëy añ ci rek ci nit ji bu yàggee dana wàññeeku lool bu wutatul loo ci dolli boo yeexee da nga mos a xëy wuti ko feneen wala ñaari fan wala yàlla yoon loolu nag ko daa xëy day rek bu ma wëree bu set bu ma xëyee lii ma liggéey woon mën naa ci añ ren mu des danaa liggéeyaat doon toll yokkaat ko lu liggéeyaat doon toll yokkaat ko te mooy ku ne woon sëñ Saliou bu fi nekk lii bu woote danaa taxaw bu dégg danaa def bu sëñ Saliou bu sëñ bi taxaw nga du ma jëf wala du ma jëf xalaatal sa bopp ndax sëñ Saliou ko tudd te dina tudd te yéen ñii kenn comme ci doon boo tuddul guddi amul jàpp wala jaaxal sa xawle ko sa xel bu kenn sa xel bu xalaataat seen bëri la sa xel wax na bu tiitee woo boo jaaxle woo boo bëggee woo def fàttali ko te ñu ci digal te ay tere xëy na sax dégg ci digal ay tere dëgg la waaye li am solo mooy nun nañ takkootee benn mooy fu benn fenn bi nekk war naa mën a xamante ne nekk yëpp bu ñu ñëwoon digal jug na tey kenn du jug rek conséquence wala dañoo war a liggéey di sëriñ war ko war a jëfal ndax tey jii waxoon naa leen ko dinaa ko dala wax bu fekkoon ab xaalis képp la léegi mën nañoo wax ne du fayu ndax lu ñuy duñ fi dajaloon ba andi ko kenn nit mën naa jot fukk tudd yi nga ma koy jox waaye kenn nit kooku fukk yooyu yéen a jox juróomi dund ci daje bii ci dossier bi wóor na moo gën a sa bi téeméeri million ko jox waaw kooku nag yow bu fekkee yow yàgg téeméeri millions yi jox dina mën a jox téeméeri millions yi joxe yow mi sa jëmm ji nga teewal wecc na téeméeri million te amul lu si lim nga amul téeméeri million sa jëmm bu ko sàggane dëkk buy téeméeri million nga dafa teew saa boo ko defee kay bu junni nit teew muy milliard téeméeri bu teewee nga ko joxe ji mu milliard teew milliard bu teewul lii nga jox téeméeri million kon nag dañoo war a xam lan lañ xam ñan lañ
xam ki ñu koy jëfal xam ki ñu koy jëf boo xam si nag lu nga koy jëfal boo gëstoo gis te mbooloo soo delloo ginnaaw wala nga diiga seytaan mbooloo ma daw romb la boo yoxee ñu la nga def gën a añee ko doon def ñu nekk feete ñam da nga ko doon jëf boo ko doon laaj sax tey jii dig la am waaye xam-xam sax amu musa jàkkaarloo sëñ bi musa doxanteeg loxo musa waxanteeg musa jëfandikoo dañoo dégg ni jëm si daan rek mu tëb bàyyi léppam ñëw def ci bàyyi def ci léppam nga jàkkaar yow la nga ne man sëñ bi ma yar sëñ bi laa doon liggéey sëñ bi ma xam ngay digaatul boo digaatul ko rek ndax sëñ Tuubaa moom li mu yor ma yu ko da koy jaay amul kenn doo gis nga sëriñ bii li ko sëriñ Sall di waajur dëgg bu ko liggéey loolu am ngërëm mu jaaral fa boo jaay loolu kenn ko ci topp kon sëñ Tuubaa li muy def dafa am fu mu koy jaaree ci loolu bopp bii la ko tàmbalee def ko ñu def ko ñoom ba kenn ku ne solo boo xam si boo ñoom teg ñoom saa ko ci saa kat duñ morom duñ morom kenn loolu yëpp jógee nag war a rappelé seen doom yi seen bi noonu la doon seen saa ne naa ko bëgg naa bañ a ko dugg seen loolu fekk la waaye nag bu amee àndee wala ñaar wala lawul lii wala leen loola yaay daan fay la wala bëgg yaa xamul loolu waaye nag bu boobaa balaa sa aajo fay koo xam si xamal na ne moom boolewul leen jaxasoo leen kooku rek fekk saa wala ba tey dafa delloo sax jaax naa ko ñaanal ma tëpp lay ñaanal ci si lay ñaanal wala la ko gën a wala mu gën a ko wala moom fu mu ko teg ko te moom la ñaan seen si la ron te yow man ngaa toog fii di ñaan ba gis ba dee sëñ bi gën a wuyu ndax nag wéetuloo ko joxoo ko sa boppam jeex sëñ bi moom boo ko joxee sa boppam jeex kat ba disul doo ko dara foo tax sëñ bi ko fay fekk kon nañ soppeeku nañ góorgóorlu kuy góorgóorlu def nañ wax góorgóorlu loolu ñii nag ñoo ko diggee mooy ñoo jaayante ak sëñ bi bu jaayante sëñ bi dana sëñ bi dara ndax askan tulo si lañ waxoon jëpp naa soxla kàttan ak laafara maa ngi ñëw di jaayante di liggéey yàlla ci yow sax ngërëmam ci yow loolu du jox bi daal di ko soxla loolu moom du jeex lu jeex na kon buñ ca nekkee nañ ci góorgóorlu ta rafetal ko nañ ci góorgóorlu rafetal ko rafetal bi nag mooy sax ci njub sax ci taalibe parce que yéen jël la biir sëriñ yëpp yàlla ko nañ ko yoroo woon ba sëñ bi nekkee nañ ko doon def mu yóbbu sëriñ bi ay seex la daa war di leen liggéey loolu ñuy liggéey te booba ñun mën nañ ko ngeen noonu waaye nag booba gis nañ ne gis sëñ Tuubaa yaatu na te ñu ñëw la gis sëñ Tuubaa yaatu na war na jaay yóbbaale ñooy nag yóbbaale ba yow suñu yóbbaale ñooy nag sëñ bi gisul ko caay kon ñoo ko war a yalulaat sa nopp te fu ñu war a bëgg yóbbu ndax noonu ñuy def noonu la sëñ Saliou bu am ndax kër sëñ Tuubaa yaatu na waaye mënuloo ci fekk sëñ Saliou kon nag mun ñu am sëñ Saliou waruñoo ñàkk fay waruñoo doy waruñu yëpp sëñ Saliou ji leen kenn ku ne war nga foo jaar ba lii ci tali sëñ Saliou ñëpp xoolaat ndax fu ñu liggéey daal dañuy liggéey ñëpp dañuy xoolaat dañuy xool nag mooy melokaan daal nga yor wala melokaan boo yor suñu xoolee melokaan daal yi suñu magatal lii tey doon sëkk ci exemple boo gisee bii kii boo liggéey daal nga ñu ñëw ci kat waaye boo gisee bii da ngay tey la ko loolu la melokaan te loolu kenn ku ne noonu nga war koy ci kenn ku ne loolu nañu roy nañ góorgóorlu nañ jàppaat nañ fas yéene liggéey sëriñ ndax liggéey sëriñ bi rek am njëriñ dañ ñaanal njabootu sëriñ bi jiitu sëriñ Cheikh mii li ñu yéene te bëgg ko liggéey sëriñ Touba ak moom lii mu fas parce que yéene àggale ci liggéey sëriñ Saliou mu ànd ko wér ko kal te ànd ko moom képp ku ko fas yéene lii ma wax képp ko xam parce que yéen ànd na liggéey bi dana am loo ca def dana am loo ko defee dana am wér boo ko defee dana am xol boo ko defee yii nag boo ko tëjee mooy nag li nga xam si ne set na dañ liy dóor rek nga yor yóbbu kon nañ ñaan yàlla nag loolu dañuy suñu xol dañ ànd ci ñoom te lépp lu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu àgg ko dañ ànd ko moom lépp te lu ci liggéey Sëriñ Tuubaa nangu ko ba nangu ko suñu lépp suñu yéene suñu jëf lépp Sëriñ Tuubaa nangu ko ci dañuy Cheikh Saliou Cheikh Saliou moomee lan bëggoon lan doon def ci ñun ñu ñëpp tey jii yéen la bëggoon sax ci ñëpp di dellu si waat Sëriñ Tuubaa di teew la rek bu teewoon nañ teewee yor ak teewee ku gis xam ne si seen la jógee te delluwaat ci benn bi parce que yéen a góorgóorlu bu baax a baax parce que yéen am ngërëm kat du doy li gërëm du doyee dana gërëm bi ñaata doyee bu kenn li ma ci wax am naa fi loo xam si denc naa ko war naa ko mën a wuti déedéet loolu am xeeb ko dafa seen dem ñu ngi leen sant te leen gërëm te ñaan luñ fi liggéey Sëriñ Tuubaa nanu ko nangu nan Sëriñ Tuubaa tawee sooy xol liggéey ko lépp Sëriñ Saliou lépp lu ci liggéey Sëriñ Saliou nangu la fajal na suñuy aajo saay ak bàyyi tàggal na ak ñàkk tàggal na ak wér bi tàggal na ak lor tàggal na ak peñaan tàggal na lépp loo xam si lu baaxul la Sëriñ Saliou dox suñu diggante te lépp lu baax mu ubbi ko lool sëriñ bi yàgg liggéey Sëriñ Tuubaa yàgg ànd ak moom ci liggéey bii te gërëmu Sëriñ Saliou dinañ sàkku ci xol gërëm loolu ñu koy sàkku ci moom da koy ñaan ci moom te ñaan moom it mu ñaanoon gërëm loolu ñu am ko jaay ci moom lépp lu ñu ko ci Sëriñ Saliou ba mu rawoon
ñi ñaan ci wut si boobu nga gabatal ko day mën ko am ci yoon léegi jóg bàyyi dana ko sa sawaat bu baax moo waxoon ni fii nu toog nañu toog biir ñaan bu nangu yow moo rek li ma yaatu yaatu sëriñ bi sawaat bi lu tege waxoon na ni fii la ko sëriñ Tuubaa ñaan fii la ko boromam fekk na loolu ko ci barke boobu ci barke borom barab bi ak barke bi nga xam ne moom waxoon loolu ci saay ak ci bàtt toogaay bi metti na loolu ñoo ciy jéglu ak taalibe yi ma yeewu ko maanaam noonu toog fii ci barab bi te la loolu yónnee la ko bëgg duñu fekk si wala ndaw loo yabal su diggee mu doy ñu ngeen doy ngeen yàqu ko xëy na doomu aadama moo baaxoon ñan rek waaye li bokkut ak sax na bu digg lay mbir mi waaye kon nag ñu ngi ñaan ci barkeel sëriñ bi sa jotaay bii nga amoon yàlla doon junni yoon ci kanam nga yàgg jiitu ñu daal di ca topp te li mu jubloo leeral ci li sëriñ Saliou ñuy wax dama ko bëgg a leeralaat ci kanamu sëriñ bi ba sunu bokki dongo yi bu kàddu jógee doon kàddu sëriñ bi defe naa xol gën a dal ko nag te jamono yi ko ku baax di wax nit ñi yëpp kenn manqué ko woon waaye li ma jubloo bëgg a wax balaa may dugg ci ñaari ñetti jumla la yoo xam ne naa ko leeral bon ñëpp ñu dundaat ci mooy ñu ngi fi daje ñëpp seen benn yaram bopp waaye ku ne war ngaa mën a nangu ni yarul Sëriñ Saliou ñett bokku ci ni ñëpp marché àgg suuf bokku ci ni ñëpp marché déglu bokku ci puusante di xotti ay nit ak puusante bokku ci loolu comme yàlla xam nga ne boole ci yàlla loolu benn firnde laa ciy joxe mooy siyaar bii mu def nañ ko benn bis daje mu woon ci néegu guyaat bii wax ni ñaari mbir gàllankoor na ma ba tax na jóg bi du yomb mooy yaram yi tey na ma mag yi dem toll na foofu kon nañ ñëw fekk na ci néeg bii ñu néeg bi ñu tuddee néegu guyaat ba yàlla dogalee mu di fekk ko fa sëriñ bi génneel boppam ay bagages ngir lu néew am ñu mën a dugg di néeg bi ñaare si dugg ci mu ne waaye ñi ci digg néeg bi ñi ci des ñi ngi ci kees bi ñoo yam at ba sëriñ bi ñaanee ba noppi puusante bi ci bunt bi ak lu mel noonu sëriñ bi ni si gët laaj na ni ma ndax ñii waa daara ji ni ma ko laajee ma kersawu ci ma ne teg mu ne ma am daa am ñu jarax ñoo xam ne dañu bokk ci daara bi ma rafetal ni ko daa am ñu jarax mu ne waaw kay kon looloo mën a am waaye waa daara yi waruñoo leen gën a am kon li defoon beneen bi ci des Serigne Saliou ñu dafa wax ni jotaay bi Serigne Cheikh nii dafa nekk continue Serigne Saliou kon dañ naan Serigne waaye suñu nee Serigne di ko tudd kon dañ koy ràññante bu indi ko suñu kàddu xam ni Serigne Cheikh ak Serigne Saliou lan la wax dafa wax ne toolaayu ci wute toolaayu kii ñu ko dëkkoon a seq te loolu maa ngi bëgg a def ay leeral di jiitu ci seen bi suñu mbokki daal yi nga xam ne ñoo ko dund ma wax kàddu yooyu dañoo seetante ko teqantal ko ba xam jëm ji toog ak ñun wuute nag jëm bi ñu wanoon gannaaw loolu la dañ leeral ko sama mbokki daal amoon na sikk ni Serigne Saliou mu Serigne Abdou Lahad Serigne bi ñu jëkkee seen ci wàllam njàpp la bi ñu ko jëkkee sànc danoo dem ba benn bis ay doxkat bu njàppalal suñu àggee ci bay gerte ba àgg ci guddi gerte bi yëpp noppi daa ba am baaxoo di am ñaari xeeti doxkat li ñu tuddee ay doxkat ak li ñu tuddee ay xarale loolu benn bis bu bari ci daara ji bari ci ba sëriñ bi lu mel ne ni dëkk bi yombatul booba mag Assane Ba sama borom dara mag Assane Ba moo fa bokk nekk ci mag ñi mu toog ci njoowal ndax booba nit bi mu ñëwee mu toog ci bi ñuy yéeg ci dara bi ñuy wàcc ak di jëmu kii bi di wàcc ba yàgg mu ne damaa defe ne dañoo war a woo wata borom wata ni kon na ñëw te jubbanti ko ba mu jubloo buntu kër ba
te ngeen fa bagage yi def ko ci madame Boussou ma dégg ba yàlla dogalee loolu am ñu woo sëfoor bi maa asal ñu jël bagage yi ba teg ko jënd si ni sëriñ bi parce que bagage yi yëpp tegee ci kawata mu ni teg ba yàgg mu ni dem leen ngeen war ma waa daal jëpp ñu ci mën a ñëw bu dee mag ñi bu kenn des sëriñ bi bi mu dikkee daal di ni man de ma tegoon bagage yi ngir war a bëgg a dem Touba te ay doxkat nekk fi ba mu àgg ci mel ni dafa metti ci man ba ma bëgg a dem Touba fanaan te sëñ Touba tax ma ñëw fi yéen sëñ Touba leen fi indi nu boole lu ab liggéey lu yam képp kon su ma leen fi bàyyee dem Touba day mel ni damaa am lu ma saafara te yéen amu leen saafarokaay nañ wàcc bagage yi ma ànd ak yéen ba mu jeex ba suñu borom yi du fa indi woon jëlee ko fi dana ko bi ci des mooy li xew-xew bi mu amee yàlla dogal yi gone yi nga xam ni mooy njabootu Sëriñ Saliou ñun ñëpp mu tàmbali ay néeg ñoom yoo xam te xel ko bi mu tàmbalee loola fekk booba bi ci catal maanaam nawet bi di tàmbalee am na barab yu toog ñu dem foofu benn bis mu woonu moom mii dinañ xelli café maag ko ñuy wax Ibrahima Gueye bi muy waxtaan ni damaa bëgg kat yéen ñii waa kër sëriñ bi ngeen ñaanal ma ci barkeb sëriñ bi boo ko nawet ndaw yi nga xam ni dañoo lompal fii ñu toll sëriñ bi doon leen toq mi lu sëriñ bi yàlla dogal xew-xew am gone yi ñu teg ko ci sama loxo bëgg naa ngeen dimbale ma ba ma sagal sëriñ Saliou ci ñoom bu ñu xëpp ñu mag lu tum rakk moo bëgg nag balaa baaxatoo yi sama liggéey bii mu yegg te booba Ibra bi jëkk naa wax sëriñ bi ne ko liggéey bii ma gis ñu sëngu ko fi liggéey juróomi at la te ci ñaari weer la ko sëriñ bi def bu ñu liggéey loolu jàppale wuñ te mënoo loolu sëriñ bi daal di wax ni man de Salaaw am naa ci moom ñeent aw ma sikk ni su fekkoon te ne ñu ngi taw nañu naan ñu nar a tawte Salaaw danaa génn ci ñoom ci biti ànd ak ñoom taw bi ba taw bi sërat ma bokk ko ñoom waaye du ma dugg ci ñoom ñuy tawte loolu sëriñ bi waxoon na ko talaxam sëriñ si waxaat na ko ci xel ko te diggante boo ko seetee ëpp na ñaar fukki at kon benn jotaay rek la amul ci waroo ci saa yi amul waroo ci bati kenn kooka rek la mi ngi mel ni koo toogal di wax ak moom ba yàlla dogal mu leen a dugg te mu dugg ci néeg suñ ñëpp bu salaat nee ne di toogaat te yow di wax bu yaa soppi ko waaye jëmm de dara toxli noonu rek la nag beneen bi ci des mooy suñu la jiw xel ko de Touba Ndiaye bii dama am ci njaboot gi nga xam ni mooy daal yi seen seex bu jëkk ji ci jàpp na ma am ci ko may waxtaanal ci mbirum taalibe ba mu àgg ci wax mu mbir la ma wax moo daw sama yaram ba ma nekk li ko Serigne Saliou waxoon te loolu it ci jàpp la amee dafa ne benn bis Serigne Cheikh daal bi ca daara ba benn bis mu xëy ñëw si ni dama leen a seet si ak gëjaay gi nangu leen waaye dajale leen ni ku baax bu baaxoo def ku ne xam na ko bu fi gëjee bu ñëwee dajale waa dara yëpp soññee ak digle loolu mooy aadaam Serigne Cheikh it bi mu defee loolu mooy wax ak donga yi wax ak donga yi di digle li sëñ bi bëgg di tere li sëñ bi bañ li fi war a am ak li fi wër taam ba àgg ci wax ni maanaam damaa bëgg na ngeen xam ni lu ma leen war a digal la du lu ma nit di wax ma di jëfandikoo waxi nit ñi lu ma xam ci yéen la ndax aw ma sikk ni ki may liggéeyloo ci yéen moo may xamal li ma war a wax ci yéen moo may xamal li nekk ci yéen loolu ba mu ko waxee sama yaram daw jàpp daal saytu ñaareel boobu dañ faa bay gerte ba gerte bi am ci dugg jëri di ko dajale bis sëriñ bi ni ma soo xëyee di demati bala ngay dem na nga ñëw ci daara ji ma seet ba xam danaa am lu ma soppi ci ay digal lu mel noonu ma génn ba tolloon ñaari biyoo sama xel ci yàlla boo du tudd ci biir daara ji fekk benn xale yooyu du ma ko tudd ma laaj ko ku la dóor ma wax ma ko du ma ko tudd am naa ba ma àggee ci sëriñ bi ni ma nag yëg nga xale boobu jooy ma ne ko waaw mu ne ma ndax jot nga koo laaj ku ko jooyloo ma bañ rek ndax nekk yu daal ma ne ko moom taxul ma laaj ko mun na dama laaj ko ba xam ko jooyloo ma dem laaj ko mu wax mu tudd ma del seen ko diw moo ko jooyloo bi ma waxee woon man ndax xëyagul na ma ne ko li ngi tàmbalee di génn waaye xamaguma ba xam ñëpp génn nañu la déet ma demal seetal ma soo ko gisee nga wax ko te ngeen ànd ñoom bi mu ñëwee sëñ bi wax ak moom di wax ak moom benn ma ne ko dama xam naa ni dañ maa boole yow sëñ bi ne ko kon jàppoo ne lu ma xam ci yow la mu ne ko déet dañ maa boole yow sëñ bi ne ma génnal woo waa daara ji ñu xëyagul ci tool yi wala ñu bi ñu ñëwee ba mag ñi ñëpp dañ waa sëñ bi daal ni diw mii de damaa am lu ma wax ak moom ma ne ma dañ maa boole te jàpp na ne xaw ma ko waaye damaa bëgg ngeen xam ni seen tool yi ngeen di xëy ko waat ci mu ñor leen yitteel leen moo lu fa baax xam ngeen ko fu nangu xam ngeen ko fu nanguwul xam ngeen ko fu set xam ngeen ko fu setul xam ngeen ko naaf yi benn bu nekk xam ngeen na mu demee ak morom ma te buñ leen ko laajoon ngeen wax ko la ko waral xam nga ñu suul muy seen liggéey te yéen a ko gën a xam waaye soog na yàlla seen jëmm yi mooy sama liggéey ni ngeen xamee seen tool yi noonu laa leen xamee moo bëgg nekk laaj bi leen boo xam ne koo xam loolu wóor na leen sa xol jàpp ko
digal naa la nga dellu sa kër baay mooy kenn ku ci nekk sa gaal nga nga denc la ca gën a suufe te nga bëggul kenn gis ko soo mënee waat ci yàlla ni ump na ma kon bay doog a mën a waat ci yàlla doo ma jël ci yàlla ñëwul ci ma kon ñaari ñetti wax yi boo ci seet bu ci nekk benn rek la kon bu Serigne Saliou mu ne kii rek la kooku la woon boobu rek la woon kapem mu wan mu gannaaw dafa nugg ni wan na mu gannaaw waaye ba tàyyi tey bu ko waralee la nga séen ci sëñ bi loolu wéru ci loolu laa doon leeral sama mbokki taalibe yi ñu xamee ko noonu jàppe ko noonu Serigne Saliou daana wax ni ku ñuy digal ngay def ñu dee la tere ngay bàyyi ku yàlla mun laa tee jariñ kon nañ tënk ci ndigal sëriñ bi yàlla dafa dund junni at dama ànd ak barke ànd ak tawfiq weer bi nga xam ne sëñ bi ko sàmmaloon muy weeru siyaare di weeru ñaan ak barab bi nga xam ne ci la ma nekk muy weer sëñ bi waxee noonu ak barke Serigne Saliou yàlla na dal ci anam yëpp loolu yéene ci yoon bi nag ni ko bëggee nga amee ko noonu te mu ànd ak biir ànd ak jàmm ànd ak tawfiq te bañ a ànd ak benn gàllankoor te yéen ñaari wàll ñu ànd ko yow ba fi nga bëgg a liggéey ñu boo geesoo gisul wala bokk ak yow liggéey bi nga lu yéene muy gën a ma sëriñ barke Serigne Saliou jiw moo ko seet ci kàllaama sëñ Saliou nii sëñ Cheikh bëgg na nga ñaar boobu sëñ Saliou loxo ci jàpp ñaar ko maa ngi ñaan kenn ku ci nekk ñaar sëñ Cheikh nii loolu yi nangu naa ko ci kàllaama sëñ Saliou yaa ngi yàlla nangu ñaan yi sëñ Cheikh man de damay loolu li nga bëgg liggéey sëñ Saliou yàlla na ko suñu borom def fii ak jëm teew yëpp dëgg ñu sant ñu lool yàlla dafa tawfeex ci dugwaay yëpp yàlla mbooloo yëpp liñ ci yéene fas yéene liggéey sëñ Saliou ñu dindi ko sëñ bi yegg la ko yàlla matal bi wa kan ma leen ku la maa ne wax su waat naa ku la maa xaar yàlla ndimbal ànd ak tawfeex ci barke sëñ Saliou sëriñ bi nee na woon ñu jottali mbokk yi ni gannaaw cant gi ak ngërëm ci jotaay bi ñu toog ak ñun dafa mel ni waxtu wi daaw rek am na ay dig-dig ñu mu déggoon nemmi ko ci barab bi mu doon loo xam ne gënalu ko woon muy bis bi ñëw ñu di ko yëgli ak di ci def lu mel ni ay màggal ak lu mel noonu ak ñi nga xam ni seeni waajur dañ leen tudde woon sëriñ bi ñuy am yu ñu leen di laaj ngir mu jëm si ci barab bi ci bis bi nee na yooya daaw bu ñu ko yëgee wane woon na ni bokku ci mu naqar ko te bëgg it ñu bàyyi ko mu ne nag am na lu ko wóor ni noonee ñu ko defoon biñ jegee ni neexu ko yëg na ni ñëpp bàyyi nañu loolu kon nee na loolu mu ngi ci sant bu baax duñu ci gërëm ñaareel ba it waxoon na ni nu doolee suñu wàllante bu baax a baax te topp ci ginnaaw jiw yi di ko ci ne ndax yëf yi nee na balaa lu sutura rek la waxtu nekk ñuy xoj ci balaa yi ngir ne sutura si gën a yokk mu ne noonu rek la ko gisee te noonu rek la ko bëggee Ibrahima yi ñu ngi fi sëriñ bi bennoo rek la bëgg lu mën a xew sëñ bi waxoon na ko ci njëlbéen daje gi lu mu mën a am rek mu doon bennoo ko gënal Ibrahima maa moom ànd na fekk sëñ bi ci baat bi mu toog maa wax ak moom ci bennoo ak ànd gi ak kii bëggante bi soppati daal suul dañu yeggale daal ñu toog daal di sant yàlla ku ne xam na ko ci sa tàkkalu bi doy wax mu daal di sant yàlla ay yoon daal ni yéen ñi di bëgg naa ngeen sant la ma sëñ Tuubaa ndax lii ngeen wax ni ñu ngi ci yéen moom la ma sëñ Tuubaa di gënoon ci yéen bennoo su ngeen demee ba yëg ni bennoo am na kon maa ngi sant yàlla ci sëñ Tuubaa mi ma liggéeyloo ci yéen te waxuma ko ngeen dem ba yëg ko ci seen bopp wax kon bennoo bi nañ ko def di dimbali suñu bopp waaye nañ ko def di dimbali sëriñ bi nan ko def bu fekkee suñu benn njëriñ ñëw suñu teel bu matee ci sëriñ bëgg nan ko bennoo ngir am bëggu sëriñ kenn ki koo xam ne sëñ bëgg man nga ko am mu jëriñ la am foo amee fu ab taalibe bi amal ko jëriñ daa bàyyi bëggam def bëggug sëñ bi ni ko sëñ bi bëggee ku sa aajo faju loolaa ko fekk kon nag ginnaaw bëggug sëñ bi donc tamit suñu njëriñ ñëw ci nañ ko def ngir am ngir ak bëggam rawatina ba nga xamee ne li mu bëgg soo ko defee njëriñ li bu dee junni bépp junni lay jënd si kon loolu ma ëpp la jéem na ko foog te jàpp wasalaamaaleykum sëriñ bi nee na ñëpp taal
amiin